moom nag sallallahu alayhi wa sallam mu digge ci ku jokk kej bañ a foddiku kenn ba naan ko bokkuma ak yow dara bokkuma ak yow dara ku ko wax weddina li suñu borom def weddina ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jokk kej googu day sabab gudd fan. askan woo dem te mooy geñoo askan mooy ñi bokk aw sant ñaare wax nañ ne ka cay gën a gudd fan bu fekkee jotoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw bataaxalam bi mën na caa gën a gudd fan ndax kenn du tudd fa moom mbokk di ca wax ab safaan waxuma mbokk geño kese kese rek foofu lañ tàmbalee ndax moo gën a jege te yàlla di ko dogal nee na day tax a gudd fan waaye nee na day dolli wërsëg ndax ku la gën a bari la gaa yi bis bu amee soxla ca la soxlaam di gën a gaaw a faju ca lay gën a bari